Mboki dal len jam sur la chaîne du peuple, la Voix TV. Sen actualité, musique, sport, religieux et comédie. Vous len fat abonner de activer la cloche de notification. Douma saboter way goné dañ nan ko gued. Sa yaay ay. Bu yaké may la xogn. Ñun dé suñu yaay moy le peuple sénégalais. Ta amna lu ëpp xogn. Moki safa programme la Voix TV bismillah gay tay dañuy def taxaw leral ben vidéo bi nga xamanteni xewna fa la ciéss ci diwanu noto ginaaw sen maire bi di Babacar Diop bu fa demé doon def li nga xamanteni moy première campagne am di lancer campagne fofu lolou lay gay dal population bu ciéss ñepp ngeen di ko yuhu nan sonko mo ngi ñu am ci luñ ci jangat melni dal ba légui population bu Sénégal dal ñu ngi jox bu ki xamanteni moy président sonko ginaaw bi nga xamanteni mu ngi fay ci prison mais téré wu lepp li nga xamanteni gaay mi ngi koy def ci côté manifestation wala ci côté lo xamanteni ndiko fassal mi ngi koy continuer diko def ba tax na maire bobu dal dañ ko humilier kenn defuko ni di ndaw yi di xamnati ñoy patriote yi di ndaw Ousmane Sonko yi mbokk yi ñu taxul laaj ba xam jot nañu bayyi ki nga xamanteni moy president Ousmane Sonko ngir mu jidam suñu Sénégal bu len di faté di abonné di wuy di activer cloche de notification bi gaay dañ leen amé video yi nak dinañ ñi di ci man di jot ni liggéey bi gëna wëndi ci na ngeen jëf.